Les bonnes, les bonnes, à mon avis, t'as dit, l'outach, l'ec, l'ec, mais l'outach, l'ec. Am ay nopp yu guddu lutax am lekk am geen gu gatt li ngeen gis ni lekk bu ñeuk dafa amone geen gu guddu lekk ben bi say dox di dox ba tañ tek gaynde ak ñay ak monat ñu tok gaynde ñay ak monat bu ñu toge lekk na len na ngeen def gayna nako ñu ngi fi gayna nako wa lek tay yow fo jëm lek nako tay dama bëgg séti nit nit la bëgg séti gayna nako nit yow xam nga nit yow nit nu mu boné nit nu mu soxaré lay ni mu ci bëgg xam nit té nga tok fi ci biir jungle bi té nga tok fi fi ci bénn suñu dëkk bi neex bi leg nako man sama yol nek ci lolou man dama bëggul dox sama dox dem xam nit ndax ta li ngay wax ni dara doyuma ci bu ko defé leg di dox ba dem benibis su dox bu bari bu muy dox na lay séti ni dañ tek ay xalé bu mu tan tek xalé yi xalé ya ngi tok di waxtaan mu ñew nuy ben xalé bi na nga def xalé bi nako ma ngi fi wakwa ala sen wa ko xalé bi nako ñepp ngi ci jamm ñangi ci jamm xalé bi ah man de may lekk xalé bi nako ah ñi na ñoy doomu pa bi ñi waxtaan nako yow la nga tuddu ki nako man de ñoxor la tuddu kene ko nako yow tuddu mako man ciorno la tuddu ñu tok dox tan ak ciorno ak ñoxor ak lek tok waxtaan ak xalé yi contane ñu ngi fo commence dañu fo bi nak ah lek dal contane na tay lek na xalé yi bax nañu wa legi yow man lañ ma waxon bu ñëk naan ma nit dafa bon nit dafa def ni nit dafa bas na le mais nek ta lool yëpp dara du ci deug yow xol xalé yi ñu baxé ah ni kleen jour dafa wara bax motax ñu baxé ni xol ni ñu fowé ak man tay ji ni di fo di waxtaan ak man ñangi fo le ga xalé yi ñangi fo le contane na wa biñ koy waxé rek le toga xalé di waxtaan nonu rek bayu xalé yu jugé feulé bayu xalé yaangi ni bayu xalé ni eh man luma deug ni moy lan daal di continuer di dox ne man bruit buma deug ni moy lan ñew rek taxaw nak ne lila la ni ki kala ni xalé nako papa ki leg la suñu xarit la ak baax c'est pas vrai xamene ki nit ko bon ki nga xamne mo nek ci all bi di nax ñepp na xata kër rek na xata kër bu mag bi ngeen indi sama kër gi yeen xam nga ngeen indi fi sama bir kër gi papa ki sunu xale la dafa baax na dafa fook ñun journée bi yépp fi la tok di waxtaan ak ñun di jouer ak ñun kan ku bon ki bu jouer ak yeen xaar sax yeen mu leen def ki suba sax dañ koy ndekke wala ñu añé ko ñu réré ko han yappam bi sax dafa xawa doon ki kam nga ngaram nga ful doon ki moy lek lu neexos lepp papa ne buñ ko lek ki dafa baax papa dede buñ koy waxe rek papa ji daali jël lek nopi papa ji daali jël lek nopi daali daw ak mom xala yaangi joye papa lay def ni papa lay def ni papa lay def ni papa lay def ni mu jël tugal ko ci bir ben cage
da koy jël koy box bir pass bi pa bi mo soxor dal jël nak dal koy dugal ci bir case nak dal na xali dam la ngeen teddi acca ci bir ngeen teddi dam la ngeen teddi xali dal di daw dug sen bir keur dal di tedd ba bi ne suba mom tam dal di tedd suba sax mom lañuy ndeké suba mom lañuy ndeké correct tok tedd nak commencé xaral commence xaram leg mom day sar mo ngi ci cage bi rek teud mom sonuna mom son nañ ko lem dul ko ci ben cage xolal ma li ñi ñoo bon bu ko defé rek bamu guldé ba guldi ben xalé bi mom da jek rek dox na juk ci kaw lalam di dox xale bi lu mu nar dox ba ñew fekk fi kaaj fu ñu tejj lek mu daal di fexé ba jappandu ci nopp legi jadi japp nopp leg bi di ko xecc ba le commencé di yuur na ko sama noppi dem nga tagg sama noppi ba quoi di nga genn rek na nga genn rek waye xale bi dal fexé ba genn leg dal di gennelek fexenal ba gennelek lo mi nak nopi yaangi ni gëna guddu nak nopi yaangi guddu rek dal di commencé di daw bu muy commencé genn war xal bi nako daw Bobo legi lek gen gi dafa gat nopi guddou